dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina pour ngeen mën a xamante waaye dañu ci loolu na moom yàlla subhanahu wa taala di ñu jàppale gi mooy lan mooy mu jóg ci suñu biir ay guide religieux yoo xamante ni si nii ñooy lëkkale suñu xol yi ba xol yépp àndandoo jublu benn jubluwaay muy jëm ci yàlla subhanahu wa taala loolee mooy liggéeyu sunu maam Serigne Touba loolee mooy liggéeyu sunu maam Seydi Hadji Malick waaye loolee mooy sunu liggéeyu maam Baye Niass mi nga xam ne sunu mbokk oustaz bi ñu woon fii léegi mi ngi koy wax waay lu waay xamadi ak loo gàtt xel ak loo gàtt net yëg ni Serigne Touba ku man boppam mani lu waay gàtt xel loo gàtt gis-gis loo gàtt nag ci biir réewum Sénégal ci suuf si yow war ngaa xam ni Serigne Touba ku man boppam la kon suñu nee dañuy yëkkati kër ngir Serigne Touba suñu ko bàyyee ak këram mu tabax ko xadim ci kër te it li koy firndeel mooy mboolem 14 régions yi ci Sénégal foofa dégg fekk nga fa kër Serigne Touba te moo ci dugal loxoom def ko ci secret ba kër ko jug kon su wàllu togg jamaane dañoo bëgg a liggéey Serigne Touba kër waaye ñun nag xam nga ni Serigne Touba mën na boppam te itam am na fay mën noo fay ñu ne dañoo dem ñun dong ci yoon wi waaye dina jël suñu bokki tarixa tijaani boole ci ànd ak ñoom waaye xam ngeen ni kon yéen a ngeen nuyu yéen a ngeen jëpp ni jëpp yiw kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu chef de village di nuyu président bi nga xam ne moo jiite mbooloo mi waaye di nuyu Moussa le maire bi nga xam ne moom la yàlla dénk gox bi waaye di nuyu sama soppi bi ak sama wóolale wi di sëñ ab Akassa Samb fekk naa ko ci tànt ba tàyyi Madinatu Salaam man mii di wax ak yow doom laa ci Cheikh Sylla bu sëñ bu Cheikh Béthio ca Madinatu Salaam mooy sëriñu soxna Nogoy Jéy sama rakku yaay la Cheikh bi moo ko mayoon Cheikh Sylla te yàgg nga ñëw fii ñu taxaw ñu gis ni ngay liggéey yëkkatee liggéey Sëñ Touba yàlla fay kàddu kii may yëkkati ab yónneen la waaye su fekkoon ne maa ko moomal sama bopp du ma ko delloo li fekk liggéey lu ma Sëñ Touba ci bis bii man kàddu gi Saliou fu nee mooma ko yóbbu ànd ak forte délégation ki doon lim délégation bi lim na ko waaye bàyyi woon na sunu mbokk di Oustaz Moustapha Fall ak Abdou Thiour ak Mori ñooy itam ci délégation bi lañ bokk ak ñeneen waa Sénégal yi fi fekk si ak ñi ci fekk si waat daam ak Sall leer manoon na noo nekk ci nootoo gi rek ngeen di dund ak ñoom ñu fi daan seen ñàkk di dem waaye xam nañ ni yéen a ngeen leen yiw ndax ku woote ci bisu Sëñ Touba ak ni ma ko waxee ni Sëñ Touba ku mu ñaanal nga suur tabaarakallaahu ngeen woo leen ci bis bii bokk boole leen ci pare ñu yëkkati seen ñàkk def ci kon yéen a ngeen leen yiw nee na ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di leen ci gërëm bu baax a baax xam ne jëf jooju ngeen jëf rëy na lool ci ñoom tabaarakallah jëf ji nekkul fenn rek 2 minutes nga ma may d'accord bu 2 minutes ba tey dinaa la jox micro bi waaye 4 minutes la waroon doon parce que pare bu nekk am na 2 minutes xamal ñaari pare laa yor waaye maa ngi nii ak sama moto fu 2 minutes yi jotee ma jox la ko parce que man dama bëgg di defal mbooloo dama bëgg di defal jotaay bëgguma koy yàq wax naa 45 secondes ak ñaar yi ci jël muy 47 secondes mani Sëñ Touba moo cëpp xalima ni yàlla wa innahum in asawka ya rabbi li ghaflatin lan yusriku bika ahad ñii mu ne ko dama la bàyyi mukk nga leen ni ñetti di yóbbu sawara mu ne ko lu tax mu ne ko yaani inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha te suuf si nga xam ne foo doon dëkk muy Sénégal suuf si nga xam ne moom laa dëkk muy Sénégal góor yàlla mooy bokkaale amu fa wa innahum in asawka ya rabbi li ghaflatin lan
tas yaakaar sa war a parce que am na mbindee fa dugal waaye ñi di Sénégal yi fa dëkkee ñetti ma jox ma sama ginnaaw ma yóbbu leen àjjana yaa rabban yaa man يا ربنا يا مالك الملك يا من جل عن قواد ارحم جميع الورى يا هادي الردى ارحم جميع الورى يا هادي الردى في بيت حالك ويرام الورى نيل فضل المسرعين لهم والفضل عند رسول الله خبر لا تقل سنتبانك وانت القديم وانا الكريم كثير اديم فيك السنائي kon su ngeen liggéeyee kër Sëñ Touba te ñëpp xam ne kër Sëñ Touba jàkka lay doon ñëpp xam ne kër Sëñ Touba daara lay doon ngeen woo daam jami woo daam Mbaye woo Saliou Touré di leen def leen ci seen alal yéen a ngi leen di wax ni leen képp koo xam ni jiw nga benn jëf te nga jiw yàlla nga ko ful fukki yoon mu def ko téeméeri yoon nga ko juróom-ñaar téeméeri yoon waaye yi woo xaju ci daam waaye xajul ci saal bi waaye xaj na ci sigal képp ak képp ku fi teew hasa wa billahi tawfiq wa ma uridu an ukhalifakum fi ma anhaakum fihi in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jërëjëf sëñ Ablaye Ngom sëñ Akassa say waa kër Maam Seydi Hadji Malick gi seen enveloppe yaa ngi nii enveloppe bu Dabaye moo ngi nii waaw enveloppe bi nga xam ne mooy enveloppe Saliou Thioune moo ngi nii nee na lii nag seen asaka yéene la dañ koy commencé ci liggéey bi waaye bu ngeen commencé di ngeen xam ne ñoom leen pare woon des bi incha allahu rabbi jërëjëf sëñ Ablaye Ngom sëñ Akassa ñaanal leen bu baax ndax lii yéene ju rëy la yàlla sunu borom kartanal la Serigne Saliou Thioune jërëjëf yàlla sunu borom fayal la boppam Serigne Dame Dia jërëjëf yàlla sunu borom fayal la boppam sunu xol sedd na sunu xel dal na sunu yaakaar gën naa dolli ko bu baax a baax yàlla sunu borom fay leen te kartanal leen ci barkeb Serigne Touba ñoo ngi dalal di nuyu bu baax al imam Assane Sy di imam ratib bu Noto agsi na léegi ànd ak magam di léppam di ñoo xam ni alxames ak àjjuma la bis doxu si di alxaaji Mamadou Sy di gën a siiw ci turu Baye Modou Assa ñu ngi leen di dalal bu baax di leen jox seen wàccuwaay jërëjëf sëñ Ablaye Ngom kon bu ko defee dañuy jël kàddu gi jox ko Serigne Ibra Ball mu wax ci njabootu maam Ibrahima Ball mi nga xam ni bokk na ci ñetti mag ñi nga xam ni dañ leen doon fàttaliku sëñ Ibra nga ñëw jël kàddu gi di waa kër maam Ndiaye Birane Ndiaye ak waa kër maam Ali Bodiol Dia ci diwaanu Dia ñoom it agsi na léegi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen agsi léegi ci seen délégation kon sëñ Ibra xam naa bu ko def comme 2 minutes di sëñ Ablaye Ngom yi incha allah jërëjëf kàddu gaa moom. jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké yaa xayyu yaa xayyum salli bi salaam ala allazi jaa bi ahsanil kalam ala allazi jaa bi ahsanil kalam salli wa sallim wala taxabal seen kalam jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké waaw ñu ngi sant bu baax ndeysaan jëwriñ ñi ngi ñu ko waxee day mel ni dañoo ñëw tey ci kaddu Alaaji Cheikh Ball bii nga xam ni moo fi nekkal suñu baay bu baax ba Baye Ibra Ball bii nga xam ne moom la ñu dëppee su tay bii ñoo ngi ñu ngi sant bu baax di ziar sëñ Akassa ñoo ngi lay ziar bu baax a baax waaw ñoo ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di ñaan nga yàgg fi déwén ndax kat Alaaji Cheikh nee na yëf yii nga xam ni dañu ko tudde liggéey Sëriñ Tuubaa nga xam ni ñu woo ñu suñu waajur bu baax wi nga xam ni mooy al Ibra Ball mii nga xam ni moo tax ñu naan mbaaleen fii ci Noto guy demal ndax kat Racine Ball ko meññi waaye ba ca Thierno Souleymane Ball kon sa tab bi fii tey ci bis bi Alaaji Cheikh mii nga xam ni moom moo fi nekkal Thierno Souleymane Ball nee na mi ngi sant bu baax gis nañ sa taxawaay ndax kat ci lu gàtt rek bala ñuy sori daanoo mos a dégg nga ni ki nga xam ne moo la njëkk a woo ci dëkk bi di xëy ci leerug suñu borom muy leerug Serigne Saliou ba nga yëgsi ci dëkk bi ñu tudde ko Xaadim Kebe mu doon doomi Baye Mbaye Kebe si faatu Saalixal Murid Baye Mbaye Kebe si faatu Saalixal Murid kooku ku ko jur yaay gën jaañ moo ko jur yaay gën jaa ku ko jur Fatim Ball moo ko jur Fatim Ball ku ko jur Cheikh Ball moo ko jur kon day mel ni
bu ma tuddee Ibra Baal moo meññ kii nga xam ni mooy Xaadim Kebe moomu doon xeeñte leeru Serigne Saliou ba nga ñëw ci dëkk bi ba taw feex gii ñu am ko Alaaji Seex nee na mi ngi lay sant waaye nee na mi ngi sant ñii nga xam ni li olof di wax naan képp ku la woo ci liggéeyu Serigne Touba day mel ni daa woo naar ci waxum soow ndax kat famille Thierno Souleymane Baal xam nanu ni lislaam a leen ñor waaye nag yoonu Serigne Touba leen ñor taalibe si dundu nga xampaan lañ borom dugub jooy yee nga xam ni kooku daan fayal Serigne Touba sëñ Mor duñ sori yow sa présentation bi dafa yow da ngaa mane micro central ak Serigne Touba ñu ngi sant bu baax di leen ñaanal ci barke Serigne Saliou Mbacké taw feex ak tay ci barke Serigne Saliou. jërëjëf mel na ni enveloppe bi moom mi ngi nii waaw ñu ngi sant bu baax jërëjëf waaw. jërëjëf sëñ Ibrahima jërëjëf Alxaaji Cheikh Baal jërëjëf njabootu maam Ibrahima Baal sunu xol sedd na sunu xel dal na sunu yaakaar it naa dëgër bu baax ndax lii kenn du lu leen kenn ku nekk ci askanam fu mu teew ñu xam ni lu baax la miin fu mu jëfee ñëpp siggi kon yàlla kartanal leen. abonneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyi ko Diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi. kon nag jërë ngeen jëf yàlla kattan leen.